baax a baax. noonu la demee nag dan ni nag maanaam doomi gor piir ku ko rawal buumi gàcce da nga ca yeew sa bopp wala nga yeew ca say bañ. maa la ko wax de. moo gor su ni dama ni ci mbooloo ñu ubbi nopp di la déglooyam kàddu gu dolli ko ci loolu dama ni rek da nga yeew sa bopp wala nga yeew ña ngay waxal. maa la ko wax de. may sa tenn nag mucc na ci loolu na signal mucc ci rëkk ndax maanaam barmool bu nee mën a rëcc ñu dab dabaatal kooku buum yeew ko waaye aw làmmiñ bu waxee ba waxu toj penti jëmmi nit ko mooy soof ña muy waxal. maa la ko wax de barki rasulullaay. moo tax may faral di wax naan rajo kun ko teg ci saw làmmiñ tax ngay rajo ko da ngay wax ba wax loo soofe ña ngay waxal te doo ko yëg. billaay sama jarbaat. da nga bokk ci bokk nag ëpp ca wërsëg wala nga njëkk caa sottile jël sa juddu bopp bëgg koo def or ña nga bokkal te yoruñu dara nga bëgg a jël seenu juddu def ko përëm. waaye ña xam sa démb xam sa tey la nga teg or weñ gu ñu la leen koy gënal njaga. billaay wallaay. fulla nag yomb na mais fayda jafe fayda mooy looluy rey dañ ji fulla ñëpp a ko am. fayda moo jafe ki la may sa tell toog ku ko bëggut seef loo ko defal du ko gis. maa la ko wax di la yëg rek man ak yow yàgg na ndox dëgg yàlla. ku yàgg ci loxo nag nun ko téye xam na ko. yàlla rek moo mën a dimbali jaam mais doomu aadama mënta dimbali fii nit. maa la ko wax de. bu njaab yàggee nag gawar feeñ mais ku mbartal taxaraw boo ñoŋalee des na la def. billaay wallaay. boo dayalee wàccal keneen yéeg démb rek ñoo fanaan.